asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu bokki téléspectateurs yi jàkkaarloog ñun dañu seetaan ginnaaw bu ñu sante yàlla julli ci yonte bi sallallahu alayhi wa sallam feddliwaat sunu yaakaar ci Seexuna Ahmadul Xadim ñoo ngi ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ne mooy jëwriñu yoon wi sunu boroom gën a guddal aw fanam te gën a dolli ak wéram waaye di ziare ak a ñaanal Serigne Cheikh Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir ak mboolem njabootu Cheikh Abdoul Khadir gépp ziar boobu nag ñu jaarale ko ci kanam sunu jëwriñ ji ñu toog di sunu sëriñ di Serigne Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdoul Khadir Mbacke mbokk yi tey ñu am mbégte noonu ñu leen ko waxee ci tàmbali gi ñëw fii ci dëkk bi nga xam ne moo di njurul fekk ko fi muy daara joo xam ne Serigne Salihu Mbacke Khadim Rasoul moo ko joxoon mu sanc ko ci atum 1990 sanc wu ko dara nag lu weesu jaamu yàlla ak liggéey ak yar taalibe yi tàggat leen ci njàngaleem Cheikhul Khadim loolu moo tax ngeen gis ne daara ji tool yaa nga ne ñuy liggéey la yàlla waaye daara jaa ngi nii ñuy jànge alquran waaye nag jàkk jaa ngi nii it ñuy jaamoo yàlla ba ni ngeen jàkkaarloo ak kaamilu alquran boobu nga xam ne lenn ci sëti sëriñ cumbuleen bind nañ ko boole kaamil bi ak jëmmi nit ki jaayante ko ak moom ngir jëmmi yàlla loolu moo tax bokk yi tey jii seen télévision Lamfal TV ànd ak seen site Assalaamy TV ñu ñëw fii ànd ak seen rajo ICAP FM ñëw fas yéene taatan ay kaddu ci Serigne Moustapha moom Cheikh Abdoul Khadir kaddu yëpp nag doon kaddu njariñ ndax bokk yi yaakaar naa ne yàgg ngeen ñoo topp ci jataay yi ay kaddoom saa yu ko yëkkatee moo xam muy màggalu Cheikh Abdoul Khadir di jib wala weeru koor muy jeexal kaamilu alquran bi ànd ak yéen ci guddi yooyu da ngeen gis ne kaddu yooyu des na ci mën a barkeelu waaye di ci dund ak di ci jariñu ba at mi dellusiwaat ñu fas yéene ànd ak moom te di ko ñaanal yàlla nag yàlla na ko yàlla nangul ab liggéeyam te guddal aw fanam te musal ko ci mboolem pakk yi ak ndog yi ba mu àgg fi nga xamante ne bii fa la ko suñu borom jëmee te men ndog bañ ci am kon ñu àndandoo taatan kàddu yi nga xam ne ginnaaw bu mu nuyoo ba noppi mooy bàyyi ko ci moom jëm ci mboolem mbokki jullit yi. asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmani arrahim maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala ddallin rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. asalaamaaleykum yéen bokki taalibi yëpp asalaamaaleykum yéen bokki jullit yëpp ñi ngi leen di nuyu niñ ko baaxoo def ci waxtu wi buñ ci tolloo di waaje jub bis bi ñuy fàttaliku Sëñ Abdoul Khadir Mbacke naka jekk ñoom ñii dañoo baaxoo di fi ñëw ñuy fàttalikonte rek ci waxtaan yu baax waaye nag loolu lépp ñu ngi koy def ci kilifteefu Sëñ Cheikh Mbacke mi nga xam ne moo nekk ci jëwriñ ci kër Sëñ Abdoul Khadir Mbacke ñi ngi leen di jotli kàddoom ñi ngi leen di jotli ab nuyoom jëme ko ci mboolem jullit ñi ak jëme ko ci mboolem mbokk yi di siyaare it di jiital ci siyaare bi nag alxalifatul am li taifati l muridiya ayyadahu llahu wa nasara wa atama murada muy sëriñ Mouhamadul Muntaxa Mbacke yàlla na ko fi yàlla yàggal àggale yéeneem ñu moom it ñu ngi koy siyaare ndax waxtu wu ne moom ci boppam rek jëmmam day jàngale ci ñun ak taalibe jëmm ji rek dañuy jàngal ak taalibe aw dox yi namit dañuy jàngal ak taalibe kon nag mun nañu lu dul rek ñaanal ko ci sëriñ bi rek tey sàkku ci moom ñaan sëriñ Seex nag ni mu ko waxee woon rek luñ ciy def ci kër gi lu ne rek sëñ Muntaxa ndigalam la ñuy déglu ak kàddoom ak baatam kon ñi ngi leen di nuyu yéen ñëpp di am dañoo baaxoo waxtu wi saa bu jotee ñuy waajal màggal bisub Sëñ Abdoul Khadir di fàttaliku ay jëfam ak i jaar-jaaram di at mu bees bi waaj a ñëwit day yell ci ñun ñu sànni ci ay kàddu yoo xam ne dañuy soññaat ndax Sëñ Abdoul Khadir ak fàttaliku ko mooy fàttaliku lu baax rek ak fàttaliku siiratuhu saatiya loo ci fàttaliku rek dana la jëme ci lu baax dana la jëme ci nga gën a bëgg sëñ bi
dana la jëme ci li nga nekk nga dëggu ca dana la jëme ci ngay defar te bañ a yàq dana la jëme ci nga topp sunna dana la jëme ci sa mooy ci sëriñ bi nga dëgëral ko te bañ caa dénge kon fàttalik ko lu ama am njariñ la ndax moo ki kemam sëriñ bi def na ci ñoom lool fuñ koy waxtaanee ku ko déglu te dégle ko xel mën nga caa jële loola jariñ ci wetu àllaaxira te dana la jariñ it njëkk si àllaaxira fii ci àdduna ndax waxtaane boroom xam-xam waxtaane nitu yàlla ab dundam ku ko déglu dana la doy sëkk bind ci bu fekkee lu baax ngay wut ndax seeni jaar-jaar te loolu lépp nag li ci mat a yéeme mooy loolu lépp sëriñ bi rek moo yaatub liggéey kenn ku ne mu def ci yow lool boo yoroon sa jommi bopp di góorgóorlu sa bopp it mënu fa àgg waaw kenn ku ne lool sëñ Abdou laa ko mos a dégg kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ci darajaam ndax defar mbooloo moo xam ne ni ko sëñ Saliou daa waxe maa am na bi suñuy waxtaan mu ne sëñ bi boo ko dee seet ñim defar nuñ xaje woon ci jenn jamono moo lay jaaxal waaw nuñ xaje woon ci jenn jamono nee na da ngay mujj daal la wala fii doon wax naan am yeew mu ci mat rek daal dem tabbi géej ñoom ñëpp daa mel ne noonu lañ daje woon dañoo daje woon ñëpp di matum yeew ba noppi nag ñu tàbbi ci géejug sëñ bi waaw amut fu mu yem kon nag alhamdulilah kon yàlla na nu yàlla taas ci barkeem ndax moom dadaa wax naan foo dégg fu waaye defee lu baax ne man neex na ma ku ma ko jot liit danaa yaakaar ne da nga ci am tiyaaba waaw ku wax diggante bu rafet bu ne wala diggante boo xam ne déggoon nga ca dara lu ñagas nga ñëw ne ko nga njëkk ko wax ne ko rafet rattaxoo nañ dana leen da nga ci am tiyaaba de yow mi ko wax rek waaw ci fu mu ko mën a diggee nag ci lislaam jëpp rawatina ci bokk yi kon noonu la bëggee woon lu baax noonu la doon dundee sunna noonu la doon defare noonu la it la toppee woon waxi sëriñam di soog a nekk nag lim doon ci ñoom nga xam ne tënku rek ci taxaalim seex muy njàngaleem sëñ bi rek kon nag yàlla na yàlla taas ci barkeem léegi nag at bu dee bay waneen di dugg màggal gi di bëgg a jublu si ak at mu bees mi di bëgg a jublu si dañoo war a xam ne nag kenn ku ne dafa war a fabuwaat gën a góorgóorluwaat te xam ne li sëñ bi yor ak lislaam lu ci ne la cay jariñe sëñ bi nee na mooy ay teggin ndax lislaam sëñ bi nee na wana taxoo bi annahu kaada yakoon sulusee diini fa fadluhu mubin diine bu nu fekkoon ñetti xaaj la ñaar yi xaw naa nekk di teggin rek boo amee teggin rek xaw nga am ñaar yi mu des benn kon teggin lu réy la diine jëflante la moo tax sëñ Abdou Khadir mi ñuy waxtaane di dundam bépp ci jëflante ci jikko yu rafet ak sa digganteeg nit ñi waaye diine yëmut ci rek tatbiix ko rek yow ci sa bopp déedéet sa diine ak diinu almuhamalatu mooy jëflanteeg nit ñi jëflanteeg nit ñi nag la ca lay baas ba mooy ay yori teggin moo tax sëñ Tuubaa ci boppam soññ lool ci ay teggin ndax jëflante gu rafet googu sëñ bi daa sonn taalibe bi yëpp ci taalibe bi bu ne ak moroom ja bëgg moroom ja moo tax sëñ Madu Lamin Gey daa ko tombe nii di wax ne ci nga xam ne lépp ñu ngi ko jëlee ci njàngale mi sëñ bi da nga koy bëggal sa yow ak sa mbokk yow ak sa digganteeg sa borom yett yi boo ko defee da nga jubóog moom topp ay ndigalem bàyyi ay terem sant ab dogalam boo ko defee sa digganteeg sa borom da ngeen jubóo dëgg la sa moromum jaamam sa moromum lislaam di sa moromum taalibe bi di ko ki nga bokkal julit bu ngeen bokkee pexe bokk yéene bokk la ngeen am da ngeen jubóo dëgg la
jàmbur bi muy ki nga bokkalu diine bul ko bañ bul ko yeb bul ko xeeb ko ne da ngeen jubóo kon yàlla na yàlla dimbale bañ dégg loolu bu baax kon bu ko defee nag ngeen daal xam ne sëriñ bi bëgg gi mu bëgg ñëpp jariñu moo tax mu ne wa argabul ashyaai lil amwaati raddun ila dunya maa al ayaati walaw suwayatan faqat li yamalu saalihatan tanfahuhum in qafalu nee na ñi ne bàmmeel ñëpp ku leen yeewoon na leen lu ngeen gën a bëgg liñ lay wax mooy ku ñu dimbali waatoon rek ñu dem àdduna donte duñ fa amaat wenn waxtu as caa rek lañ ñuy fay mayaat ngir ñu def lu baax loo xam ne buñ dellusiwaatee danañ jëriñ kon nag ñun ñi ne ci àdduna sëñ bi nee na te jotaguñoo dem te yàlla nañu fi yàgg ba def liñ fi war a def lépp nee na li ñu war a def mooy màngali des suñu dund bañ cee fox bañ cee def dara lu dul liggéeyal yàlla liggéeyal lislaam loo xam ne boo demee foofee mën laa jëriñ loolu la ñu sëñ bi digal bu ko defee nag loole lépp la ci jëkk mooy nit ki ku ne na nga xool sa digganteeg sa na nga fexe ba am kersa sa digganteeg sa borom boo ko bëggee yoonu teggin wi nga bëgg a dudd mbeddum teggin mi nga bëgg a dugg da nga ci mën a solo wastaxyi min nazari rabbika al karim na nga fexe ba kersawu ci sa xam ne yàllaa ngi lay gis waxtu wu ne fa hadamul xayaa i siimatul la in ñàkk kersakat jikkoy ku yamaay la ndax yonent bi nee na isa lam tastaxi fasnax maa siita nit ki bu amut kersa rek loo ko neex mën na ko jëf ab jullit li ko war a tënk mooy kersa ab jullit li ko war a tënk mooy waxtu wu ne nga jàpp ne yàllaa ngi may gis lu baree bari doo ko ñemee ndax sa kilifa rek lu baree bari doon nga mu gis ko wax ma ak sun borom waaw kon nag waaw teggin mbeddum teggin moom ñu leen bëgg a dugal ak makaarimul axlaax te moo dik taali bi rek loolu al adaba moom la ñu suñ jàngal al adaba ñu jàngale na ko ci masaalik nee na al adaba am na kenn ku doon dénkaane sëñ bee ko nettali waaye la mu waxoon kami dénk mooy al adaba summal adaba wa huwa an taburra umman wa aba wal ammata wal axal kabir wa shayqa inna sayqa bil birri jadir al adaba taqool ak teggin summal adaba topp taqool ak teggin taqoog teggin mu ne ko mooy lan nag léegi mu ne wa moom taqoog teggin an taburra mooy bu ngay topp umman ndey lu mu la wax nga def ko waa ban ak baay ndax yàlla lu muy wax ci ndey ak baay ndey lay jiite ndax ndey dafa am dafa xamalatu umoo karaxan wa daxatu karaxan waxam lu hoo fi saalahoo salaasana sax kooku daa am ci yow responsabilité bu rëy de ngay del topp sa ndey di topp sa baay lu ñu la wax nga def ko wal xam ma na ngay topp sa baay bu ndawit wal xammate na ngay topp sa bàjjanit wal axal kabir sa magit na nga koy topp wac seyxa na ngay topp sa sëriñ it daal ne inna seyxa na këpp sëriñ kat jadiirun ku yeeyoo la bilbiri ci topp loolu sëñ bi wax kon yàlla na nu yàlla dimbali ci loolu mu daal ciy teg ne wa kullu man sama alayka tukrimu wa kullu man saxura anka tarxamu képp ku la mag dee ko wekk te di ko teral koo mag yow nga di ko yërëm boo ko defee rek ab société bu baax daal di taxaw bu ko defee it mu sëñ bi jàngal ñu jikko yi ci luy defar jikko ndax dama lay na wax ne diine ak diinu al muhamalatu moo tax ku ne la nga yor ci jikko joo xam ne neexu la sëñ bi dalay wax ne la nga fexe ba tàggoog moom la nga yor ci jikko yoo xam ne xam nga ne lii tegu na ci yoon mu ne la nang ci sax ndax jëflante googu la bëgg diine du ca génne rek ni ma ko wax tatbiix yow ci li ngay tatbiix yow ci sa bopp rek déedéet li ngay jëflante ak nit ñi am na ci solo lool moo tax mu ne ama hamiyatun wa kasratul xadab wa iddatun wa dayxu sadrin bi toxab bu fekkee yàlla dalaa bindee la nga bari jombulu te doo ko def ci dëgg ba gaaw a mer naqari deret xatub dënn na nga nangul sa bopp ne fahiya min axlaaqi sheytaanin laayin na nga wóor ne man kat yor naa jikkoy moom ka ko yor na jikkoy seytaani hasanal muhiinu minhu kulla hiin waaw sëñ bi ne ñu ne ko waaw loolu mbàkke bu boobaa nag lu ci saafara
mu ne dawaa uhoo hilmun bi an laa fixala xaqiqatan illa li rabbin qad xala li koy saafara mooy nga xam ne jaam bi di jëflanteeg man ba di gaaw di tàng ci moom la muy def yàllaa ko sant damay jàpp ne lii muy def yàllaa ko sant kon waruma ko cee manqué la nii ndax moom ku ñuy mënant la rek di ko defal nangam kon nag bu fekkee yaa ngi ci jëflanteeg moom ca loola day mel ni yaa ngi dingat sa borom loolu boo ko xamee daal di mën a jëflanteeg nit ñi mu ne laa tastakil xaajaati lil xalaa'iqi bal iftaxir ilal qadiril xaaliq mbindeef yi boo amee aajo bu leen ko tawatal yàlla rek na nga ne fii wa ahridan hanhum la dal idbaari wa haksihi waqna bi hilmil baari bu la mbindeef yi jublu see noonu ko sëñ bi doxale woon aqbalati dunya ilay xam ko mihatuwa waaw noonu ba ma àdduna jublu see dama ko won gannaaw ba ma wanee gannaaw it ma gën ko won gannaaw waaye nit ñi buñ la dëddoo ak buñ la jubloo lépp bu ci am soxla yow daal xamug yàlla gi na la doy na nga itteewoo loolu ba noppi nag nit ñi nag leen di xool ci ñaari bët boo ko defee da nga mën a jëflanteeg ñëpp xam nga sëñ bi dafa jàngal ku ne na ngay fexe ba boo yooyu jikko jox ne gënut na ngay fexe ba mën caa génn mu ne wansur bi aynayni ilayhim abada hayni sarihatin bi amrin bil huda nit ñi na ngay xool ak ñoom ñaari bët mu ñaari bët benn bi mooy bëtub sariha mooy di leen digal lu baax wanax yin aydan xan jamihil munkari maa iqaamatil hududi washkuri mooy di leen tere lu bon ndax mooy bëtub sariha bi ci nga leen di xoole di leen digal lu baax di leen tere lu bon ku ci géttan war ci moom nga géttan ko washkuri te ngay sant nag ihsaanoo buñ la defalee lu baax in ahsanoo waaye ku la defal lu baax nga suul ko it gënut yàlla ci yàlla mosul kon noonu la ñuy Sëñ Tuubaa jàngal waaye nag bi ci des nag nee na ak waxay ni xaqiqatin ihsaanahum in ahsanoo waxay ni xaqiqatin bil xuduri hinda shayni batum xaqiqa bi mooy loola waaye def nga dogal ko ngant ne xam naa tëyi ko yàllaa ko yàlla ci boppam moo ma bëgg a jëflanteeg man moo tax mu def loo ko lii ci nga xam ne yow doo topp kenn lu waaye def rek yaa koy layal wala tuwaqishum bi ma xasawkaa aw manaxooka minhu aw azawkaa lii la nit ñi mooy ak lañ la lor ak lañ la xañ li nga jàpp ne dañ la koo xañ loolu lépp bul jàpp ne ci na ngay jàpp ne ci yàlla la jóge bu ko dee doo mere kenn li annahum fi qabdati rahmaan ñoom ñëpp ci ngëbu yàlla lañ ne yàllaa leen def loo rek wa jabrihi ak manantug yàlla fii kulli ma awaani waaw yàllaa leen di manant boo nekkee foofu sa jëflante dana rafet ci sa digganteeg say bokk ak sa digganteeg say mbindéef yi yàlla na ci yàlla dimbali bu ko defee nag ngeen xam ne taalib bi moom bu mbedd mii rek la war a solo bu ko defee digganteem ak ñëpp day daal di rafet ndax alxuraan ci boppam moo njëkk wax ne nit ki waxtu wu ne daa war di wax lu rafet te bañ a yéene kenn safaan waaw waxoo loolu li naa si xoslan alxuraan wax na ko day leen wax nit ñi lu rafet sëñ taalibi bi it moom inal murida laa yuridu abada xayra rida rahmani haysu xasada taalibi moom ngërëmul yàlla rek lay bëgg yàlla na ci amul leen waaw foofu loolu la suñu wax kon nit ki na fexe ba digganteem ak nit ki rafet na fexe ba digganteem ak ay bokkam rafet na fexe ba digganteem ak nit ñi rafet na nga fexe bay rafetal ku mën a ñaawalit yow rafetalal rek ndax kenn ku ne la nga ëmb rek mooy dellusi waaw bu ko defee yonent bi ci rafetal googu mu doon ngi Sëñ Tuubaa doon jàngal ci la yonent bi def ay addis mu ne man nafasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasallaahu anhu kurbatan min kurabi yawmal qiyaamati ku fex ab julit bu njàq nga fexe ba tàggale ko njàqare la yàlla dana tàggale njàqareel yawmal qiyaam wa man yassara ala mu'sirin yassarallaahu alayhi fi dunya wal aaxirati képp koo xam ne nga fekk ku ñàkk nga fexe ba mu womal fekk ko ci jafe-jafe nga dimbale ko yàlla dana la jàppandal yiw ci àdduna ak ci àllaaxira
wa man satara musliman satarahu llaahu fi dunya wal axira ku fekk ay bi jullit yoo mënoon a weer nga suturaal ko yàlla dana la suturaal ci àdduna ak ci àlaxira te dégg ngeen li sëñ Saali waxoon nee na doomu aadama moom buy li ñut say ayib dalaa bëgg a weer yàlla nag moom dalaa bëgg a jéggal ma wallaahu fi xawni al abdi ma kaana al abdu fi xawni aqi rawahu muslim nit ki feeg mi ngi jaam bi feeg mi ngi fexee dimbale mbokkam rek yàlla nga koy gën a dimbale yonent bi nee na maa amana bii man baata shabhaana wa jaaruhu jaa'iha wa huwa ya'lamu koo xam ne dangaa fanaanoo regg te ki nga sësal kër xiif te nga xam ko te mënoon koo dimbali benn kilo te defoo ko nee na kooku gëmuma loolu lépp ci bëgg diine ngeen di jëflante bu rafet moo ko indi yàlla na nu ci yàlla dimbali boo dee gisee alxuraan ne araayta lazi yukazzibu bi diini fa zalika lazi yad'u al yatim wala yaxuddu ala tahamil miskin ki nga xam ne du soññ nit ñi ci ñuy leele miskin moo tax ithaam gi nga xam ne sëñ Tuubaa moom la indi ci màggal gu mag gi ñu di ko def tiyaaba ji kenn mënut a xam luñu toll ndax tiyaaba yi ithaam ñu naroon a faat ñun ñëpp sëñ Tuubaa nag dimbali ñu ba ithaam li ci yàlla dële nga xam ne tëkku yu bari bu ko yàllay wax wala taxut doona xalaa taxamil miskin araayta li si yukazzibu bi diin fa zaalika lazii yad'u al-yatiima wala yahuddu alaa ta'aamil miskin boo demee ci maa salakakum fi saqar it qaaluu lam naku minal musalliina wa lam naku nut'imul miskiin kon yàlla na nu yàlla dimbali loolu lépp nag sëñ bi daa bëgg dara raw ñu moo tax mu loolu lépp mu dimbali ñu wutal ñu waxtu woo xam ne ñun ñëpp danañ ci def loola ba mën a jariñu yàlla na ci yàlla dimbali ci dara jàmm bu ko defee nag lim dénk taalibi yëpp moom sëñ Tuubaa mooy taalibi yëpp ñu góorgóorlu ci sàkku xam-xam ak i teggin wa sayidkum yaa jumlata tullaabi bi talabil ilmi mahal aadaabi ijtaidu fi l ilmi wa taaddubi wa sahyi wa hiya jalibatu raxaabi yéen ñëpp na ngeen góorgóorlu yéen taalibi yi ci sàkku xam-xam ak i teggin farlu leen ci xam-xam ak i teggin ndax xam-xam bu ëntug teggin dara nekku ak jëf yooyu ñoo leen di may li ngeen bëgg loolu la Sëriñ Tuubaa wax te fu ngeen toll yi ngeen di defar was solxu xayrun la alxuraan wax ba tey mooy jëflante gi ma leen di wax loo mënoon fekkee lu nara na yàqu sax boo mënee fexe ba defar ko rek fexe fa defar ko ndax mboolem alxuraan mboolem nit ñi déyaale yi ñuy déyaale alxuraan nee na yett rek a ci am njariñ laa xayra fii kasiirin min najwaahum illaa man amara bi sadaqatin aw maarufin aw islaahin bayna naas wa man yaf'al zaalika ibtigaa mardaatillaahi fa sawfa nu'tiihi ajran aziima déyaale yi ñuy déyaale ak réunion yi ñuy def ak tëju gi ñuy tëju ci mu nekk ñett rek a ci am njariñ digle sarax wala digle njekk wala digle luy yéwénal ab diggante bu dul yett yooyu rek amul njariñ waaye ku def ñett yooyu ngir sàkku ngërëmul yàlla day danaa la jox tiyaaba ju rëy kon nag yàlla na nu yàlla dimbale ndax xusnul istimaahi lil ulamaa yi am na solo lool ndax dana maye xam-xam fexe ba borom xam-xam yi bu ñuy nga nangu koo déglu dana maye xam-xam am na ku ne ku sëñ bu xaat daa nettali koo xam ne dara borom xam-xam ku baax la woon te bëgg diine te ne Tuubaa dadaa wax naan man de jànguma waaye gedde soriwut sëñ Mbàkke Buso ngi lu ma jaaxal rek ma dem laaj sëñ Mbàkke Buso léegi mu daal raw ñëpp te mu bëgg diine loolu ndeysaan gedde soriwut jaaxliwuma njàng mi soriwut waaye gedde soriwut lu ma jaaxal rek ma daal di uti gedde rek laaj sëñ Mbàkke kon nag loolu mooy li nga xam ne moom lañ leen bëggoon a waxtaanal ci ngeen xam ne diine mooy jëflante diine mooy ay teggin ndax ci jëflante googu la lay sol ca mbeddum jëflante gu rafet googe mooy nga sóobu mbeddum teggin la lay may boo ca duggee nag ci ngay door a mën a amee diine ndax diine ku ci ne xam na ne kenn du ku ko juddu it dañ la ci yar mooy tax nga am ko am na benn waykat bu wax de wa yansha'u naasi'ul fidyaani minna ala ma kaana awwadahu abuhu ku ne lala sa baay yar moo tax ku ne ci nun lala sa baay yaroon ci lislaam li yar la ko jig taalibe da ci yar sa njaboot
ndax ku ne la nga yar sa njaboot rek ci la ñuy màgg di leen yar ci diine di leen yar ci lislaam di leen yar ci sëñ bi wa ma daanal fata bi hijaan walakin yuallimu tadayyuna aqribuhu xel rek mënta tax am nit diine say mbokk ñoo lay yar jaarale wan la yoon wa nga soog a mën a am diine kon yàlla na nu yàlla dimbale te ngeen xam ne nag fii ñu toll ci at mu bees mii di bëgg a ñëw ñun ñëpp loolu sëñ Tuubaa waxoon ci waxtu nañ koy gën a sàmm kenn ku ne xam ne waxtu lu seer la sa waxtu moo gën a seer ci li nga am ndax li anna kulla nafasin min rajuli jawharatun nafisatun lam tanjali noy gu génn ci yow sëñ bi nee na wurus la wu gànjaru woo xam ne wuññikuut yumkinu an yastariyal kansa biha te mënoon nga ci jënd trésor bu rëy boo xel woon am na benn waykatu borom xam-xam bu wax ne al waqtu anfasu ma unita bi hifsihi wa araahu ashala ma alayka yadihu waxtu moo gën a gànjaru ci liñ lay sàmmloo waaye it moo ci gën a gaaw a sànku dem ci neen am na benn waykat bu ne inna la nafraxu bil ayaami naqtahuha wa kullu yawmin mada juz'un min al xumri ñun ñëpp bu bis yi ñëw dañuy bég bis yi bu ñuy dog bis yi di maanaam bés yi jàll ku ne day bég te xamoo ne bis bu jàll bu ne ci sa dund la génn am dikk na ci asar ne annahu ma min yawmin yanshaqu fajruhu illa wa munaadin yunaadi bi lisaanil yawmi yabna aadama ana yawmun jadidun wa ala hamalika sahidun fa tasawwat waxtanim man nee na bis buy fekk bu ne asar génne na ci asar génne na ci mooy loo xam ne baxiitu salaf baxiitu sunnati génne na ci ne képp koo xam bis bu agsi bu bees bu agsi bu ne bis ba ci boppam dana taxaw ne yow doomu aadama ji bis bu bees laa te damay seede sa jëf jiim maa jox ab yóbbal te jiima màng bis bi jiim maa màng ndax bu ma demee du ma dellusi kon yàlla nu yàlla dimbali ba nga xam ne at mu ñëw noonu ko Cheikh Mamadou Fadil daa ñëw ak bis bu ñëw xam nga dégg naa ci waxe Sëñ Fallu mu ne adduna ju ne nit ki daa war a xam ne tay rek la sa adduna jëpp tay rek la ndax démb tegatu la ko ëllëg tegagu la ko tay rek tay ji nag da ngay fexe ba bu agsee nga rafetal ko bu subaa it mu ñëwee nga rafetal ko bu subaa ne sa adduna jëpp day daal di baax waaw kon yàlla nu yàlla dimbali def ci ñun dégg ak topp def ci dimbali ñu it ñu yiw wi ñuy séentu yëpp yàlla defal ñu ko te defal ñuy nag jàmm ci réew mi defal ñu it ak mucc ci mboolem balaa yi ak musiba yi tañ ci yaakaar ci ñaanuk yàlla ñu yaakaar ci ñaan ci yàlla ci daraje Sëñ Tuubaa yàlla gën ñoo tàggaleeg balaa yi yëpp gën ñoo defal jàmm ndax ab jullit moom ngànnaayam mooy ñaan moom ci la lépp ne waaw Sëñ Tuubaa lu ne xasaay itam yi bayit wu mu jël bu ñaanee yàlla nga ne bu noppee du am lu mu ñaanaat dëgg la waaw bu ñëwaatee ñaanal leen loo xam ne danga naan lii fu mu ko xamee waaw loolu xam ko mu xam yàllaa tax te xam nag ko tab la te loolu yi mu waxoon ci géej gi te Sëñ Saaliw daa ko nettali ci ba ndox mi taaseet ci tubaab bi mu ne leen yéen de da ngeen di ñoo xam ne ñu nay ci li ngeen yor la moo tax ma di leen ñaan ak ci sadlak ndox ma yónnee sadlak ndox ngeen di ko aaye bëgg a jàpp waaye ki nga xam ne ku tabe la te du jeexal bi ma soxlaa gis ngeen ni mu def day taw ba ñoom ñu yónnee ne boo mënoon a bu ngeen mënoon a wax ak kee waaw maarab bu ngeen mënoon a wax ak moom daal ndax taw bi taxaw ndax nii
Afrique centrale mii nees na ci ne taw bi day yàgg waaye lii fi mu àgg ren nag fi mu àgg fan yi musu àgg. la ilaha illallah. kon nag yàlla na nu yàlla dimbali ñi ngi taas yu barkeb kooku rek di gën a ñaan jàmm di gën a ñaan sutura di gën a ñaan wér di gën a ñaan kaaraangeem wa kullu aamin wa antum bi xayrin wa salaamu aleykum wa rahmatullah. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. jërëjëf Cheikh Mouhamadul Moustapha ibnu Cheikh Abdoul Khadir Mbacke yaakaar naa mbokk yi li ñu leen waxoon dalaat ngeen bind bu yees peq ni ngeen di daloo at mu yees peq yaakaar naa ne ku xalaat li weesu ci at mi jël bind ci at mi ak dénkaan yu bees yi teg ko ci ba ngay dellusiwaat déwén da nga mën a am at moo xam ne at mu barkeel lay doon waaye at mu yàlla nangu lay doon waaye at lay doon itam atum jàmm ndax kenn du mën a xuloo ak sa morom ndax day fekk ne seen diggante jàmm rek moo fa xew. kon ñi ngi santaat bu baax Cheikh Mamadou Moustapha di ko ñaanal yàlla sunu borom gën ko fee yàggal lool gën a dolli ak wéram te yàggal fi mboolem njabootu Serigne Touba gépp di ñaan yàlla itam bis bu tedd bi nga xam ne waxoon naa ko ca appel ba ne bis la boo xam ne bisum njëggal la waaye bis la it boo xam ne bisum nangu ñaan la ndax ki ci feeñ jamono suñ borom wàcce ko ci mu di Cheikh Abdoul Khadir Serigne Touba moo waxoon ne àndaale na ak njëggal ba ku mu taxawee suñu borom jéggal la waxoon na it ne Cheikh Maam Thierno Ibrahim borom Daarul Muxti mi koy jox aw tur ku tegeeg moom bët suñu borom jéggal la kon bisum jéggal la waaye moom it teg na tànkam ci sunna di jaamu yàlla ba noppi di taalibeb Serigne Touba di ko liggéeyal ba kenn nattabli ne suñ borom nangul na ko ak jaamoom ba yabal yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu fekk ko ci dëkkam bee nga xam ne moo di Baxtaat te loolu nag mooy dëgg ijaaba mooy doon woo yàlla ba yàlla na la maa ngi nii kon bisub ijaaba la it bisub nangu ñaan la muy bis boo xamante ne bii gaaw bii di ñëw lay doon ñu ñaan bokki jullit yëpp ak bokki taalibe yëpp képp koo xam ne dundal nga bis bi yàlla na la yàlla dugal ci njëggaluk Cheikh Abdoul Khadir googa waaye dugal la ci biir ñaanam gu nangu googa nga xam ne mooy ijaabatu ga nga xam ne am na ko ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul seen bokkum taalibe Fallou Galass Syll moo àndoon ak yéen wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.